tout internet yi suivre Dakar Live Albourakh Events TV ak MD TV ak coow li Sénégal ki ñu jàkkaarloo nii nag kenn doon ko présenté sunu xarit bi la star ki nga xam ne moom moo di Makhoudia nekk ci orchestre Wally ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf donc Makhoudia ñu ngi lay nuyu tey ñu ngi la fekk ci anniversaire Pape Diouf bi ñu bàyyi la nga nuyu ak sénégalais yi ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi waaw Makhoudia maa lay nuyu. waaw asalaamaaleykum Diagne Ñaar sama xarit sama doom lay maa lay nuyu di nuyu Mass di nuyu Salim di nuyu Mbaye di nuyu Diasporo maa leen di nuyu ñëpp tey nag dama ñëw seet si sama papa ziar si ko xam nga ñaanal ko maa ngi nuyu waa adduna bi yëpp suma fans yi suma xarit yi suma soppe yi suma papa suma yaay suma papa ma Diouf maa ngi nuyu ñëpp waaw ak suma mag papa Ndiaye Thiou sama mag Cheikh Khady Faye maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu waa Sénégal suma soxna suma am di jàmm yi Pape Sène sama zimo maa ngi nuyu ñëpp waay. D'accord sa relation ak Pape Diouf fan la dooree ba tey anniversaire am nga dagg sa yite yëpp nga ñëw këram pour passer ak moom moment bi nga xam ne c'est extraordinaire. waaw loolu dama koy wax chaque jour Pape Diouf moom suma papa la Pape Diouf yaakaar naa man bi may soog a commencé laa ko commencé feccal kooku suma papa la suma xarit la Papa Ndiaye Thiou moo doon def saa buy dem rek woo ma ñu dem des fois ma koy teel ay téléphone am ak ay portable am ak i caabi otoom des fois buñ ko may xaalis mu jox ma na ma teel su baaxee su ma amee ruq bu ndaw mu ne ma yéegal su ma yéegee wala sama bopp toj fa ba mu nooy nepp di def noonu ba par la suite Pape Diouf bi mu immigré Grand Théâtre Papa Ndiaye Thiou ne ma Papa Ndiaye Thiou woo ma téléphone ne ma am na lu xew ma ne lu xew loolu lan la mu ne ma Pape Diouf nag nee na man ak yow ñooy jouer Grand Théâtre bi loolu moom mu nekkoon lu rëy ci sama art moment boobu Grand Théâtre mu ngi nekk bees vraiment mu nekk lu rëy après ci ñu dem affaire bi réussir xam nga ma commencé ndànk-ndànk ñu may woo ndànk-ndànk ba par la suite Papa Ndiaye dem Angleterre bi Papa Ndiaye demee Angleterre kenn newu fa après Sidi Obali moo fa nekkoon ak Tafa Ñing ak Yoro benn instant après ci la ma Pape Diouf woowaatee ma ñëw ne ma fii sa kër la te li ngay def mën nga ko man Pape Diouf moo tax aw ma fayam waaw maa ngi ko ñaanal gudd fan ba ànd ak wér gu yaram longue vie je te souhaite la totale série bébé baas yal na la yàlla may fan lu gudd ba ànd ak wér gu yaram yàlla musal la ci cat yàlla musal la ci seytaane yàlla musal la ci pexam noonu parce que nit ku am valeur nga nit ku am njariñ nga yal na la yàlla jubaleeg sa soxna yal na la yàlla bàyyeeg aar bi yal na yàlla yokku succès bi yal na yàlla defar mbir yëpp ñi la yaakaar yàlla bu seen yaakaar tas si kàttan Seydina moom Pape Diouf bu bàyyi Cheikh Diouf bu yaay càll ñu waaw d'accord loolu moo booleeg Pape Diouf waaw te ba may liggéey ak moom ba léegi macha allah maa ngi sant yàlla yóbbu na ma fu ne nag ci àdduna fu ne foo xalaat Pape Diouf yóbbu na ma fa maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. d'accord Makhoudia on va y aller d'une manière très très vite ñu ñëw ci polémique ak coow lu jug seen biir kër Papa Diouf ay ndaanaan yu mag ñoo ko doon feccal da doon dem sax à un moment donné ñuy wax naan Pape il fait partie des artistes yoo xam ne moom moo gën a yor fecckat yi gën a mag ci réew mi donc Papa Ndiaye ci la bokk nga xam ne mooy sa mentor mais aussi gis nañ ki nga xam ne moom moo di Ameth Thiou jógee woon ci kër gu mag ñëw ci moom tey jii ñoon ñëpp tey nañ ci groupe wala ci scène ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf Makhoudia rek moom moo fa nekk expliquez ñu brièvement qu'est-ce qui s'est passé entre temps ci diggante divorce Pape Diouf ak fecckatam yooyu ma la wax. waaw xam nga gars yi ñoom ñooy wax rek gars yi ñooy wax rek. mais gars yi lu ñu waxee ñoom banañ ñanañ banañ. waaw Pape Diouf Papa Ndiaye Thiou gisatoo ko fenn bana feccatul Pape Diouf mi ngi def ay sorties di def ay soirée am ba ci anniversaire am bi passé COP 221 COP 21 gisuñ fa Papa Ndiaye Thiou donc y a problème il faut que yéen accepter que ni y a problème même bu dee dañ koy defaraat sax ñu defaraat mais y a problème. mais xam nga booy wax da ngay wax loo xam loo sentir man Papa Ndiaye ba tey néew ma bàyyi naa Pape Diouf ba tey Pape Diouf néew ma Papa Ndiaye bàyyi na man loolu xam nga aw ma ci lu ma ciy wax mais li ma ci mën di wax daal mooy fecc ndaw moo koy def. Makhoudia sa diggante yàlla xamoo ci dara. non diggante yàlla xamoo ni Papa Ndiaye am nañ problème. sama digganteeg yàlla laay wax sama aqulaay taala man aw ma lu may ragal aw ma lu may tiit. ak ni nga jegee Papa Ndiaye Thiou lu muy def wax la ko. léegi la ma woo. waaw léegi la ma kon xam woo nga ni moom am na problème ak Pape Diouf. ba tey néew ma man bàyyi naa Pape Diouf ba tey man waxuma loolu. non ba tey waxuma loolu. mais am na loo déggul de Diagne. mooy. nee na fekk ndaw moo koy def ça veut dire que Papa Ndiaye daa màggee. Papa Ndiaye Thiou mais Papa Ndiaye Thiou amatul lu muy prouvé
mais Papa Ndiaye dafa am ku ko feccal non loolu de la sax war na gën a mën a nekk non Papa Ndiaye dafa am ku ko feccal maanaam egguñ sax ci fecc bi mbay mooy bawante bi c'est-à-dire problème dafa am ci Papa Ndiaye Thiou ak Pape Diouf ay rumeur la yuy alimenté toile bi ñëpp di ko wax donc yow mii sax xam nga ni Papa Ndiaye ak Pape Diouf ils ont un problème am nañ problème lan la ma ne Papa Ndiaye Thiou ak Pape Diouf ñoom ñoo bokk benn maam nekk ay mbokk ñooñu mënuñoo bàyyante déedéet c'est que xëy na dafa fekk Papa Ndiaye dafa jàpp rek loolu xam naa man loolu laa xalaat yaa ngi rafetal de kon dëgg la xëy na dafa jàpp rek xëy na dafa jàpp rek mais man gisuma loolu quoi way te Papa Ndiaye am na koo ko feccal jaan ñaar te réew mi bu fekkee da nga bëgg a dégg dëgg barki Muhammadu Rasulullah fii ku fi fecc maay sa papa yow xam nga sa bopp yow barki alxuraani karim fii ku fi fecc maay sa baay xewoo an jamono yi xewoo kan moo xew man ma ko dina xewoo nag waa déglu ma man li ma fecc la fi créé ba ñëpp naan ma xujjoog fi créé li njàpp zoo de ñu ngi dégg njàpp zoo feccal déglu ma bari na di dégg ay ñoom nday njaay waaw da ngay déglu jaañaan bu ma ruubee wala ñu taj émission bi ñëwal da nga déglu naa la waaw. ah déglu ma ah mais wala boog déglu ma waaw déglu naa la. man li ma am moo daax xew lan la man dama fee ne danga dama fee ne dama fee ne te ne moo daax xew man lu ñëw fi nga may fekk luy dem fi nga may bàyyi incha allah rabbi te képp ku xew boo feccee ma gis si ma xuja loolu neexul képp ku xew boo ñëwee tey li may def ngay def da ngay tent yaa ngi tooñ jàpp mais déglu ma tooñu ma tooñu ma kenn boo xoolee tey boo yëpp ci man la ñuy inspiré woo fecc yi ma fi génn bari na mais dafa amutoon tur comme di la xew léegi ay challenge si mais fii li ma fi fecc bari na fecc naa fi li nga xam ne mbëri dañ ko doon tuuse fecc naa fi lu ne ba ci xale yi tey li ñuy fecc ñi yëpp maa koy samay pas de danse la yi xew nii yëpp barki Mouhamed bari na ba ci ay mots de parole yooyu man maa ko moom yàlla moo ko def man amatuma lu may prouver ci am fecc comprendre nga te booy yi fecc samay rakk lan su may xarit lan su may am di jàmm lan ma yéene leen jàmm nag te dama bëggoon tey gis ay moxujo yu bari te gis naa ko da nga jàpp ni booy xew yi ay muxujo dële non si yow loola dal yow style de fecc yi bokkuñu vestimentaire yi ni ñuy solo bokkuñu artistes yi ñuy feccal bokkuñu booy dañuy créer ay challenge TikTok bu yu toj artistes yi di leen xëccoo yow loolu def nga ko mais yow xanaa yëgoo li xew yow tontul dama laa laaj mais loolu dama ko dépassé man dépassé naa level boobu ay kere ay fecc man dépassé naa level boobu man xoolal li ma fi yàgg fecc booy di ci jàngi fecc ci lañ jàngi fecc lii booy ci lañ jàngi fecc li ma fi li may def naa nii gis nga ñëpp fecc ko mais booy ci lañ jàngi fecc ah damay sant yàlla am li nga gis naa ni nii sori leen ma waay waaw ñëwal sori leen quoi ñëwal taas yi ma génne bëri na de comme ban ma bii waaw bii maa ko fecc te lépp loo gis bii lii maa ko fecc waaw kon xam nga man li ma créé bari na ah mais daa amul tur fecc bi amul woon tur boobu li xewtoon boobu ay challenge si xewtoon sa waay doñ ñaar man bi may fecc man kese maa fi nekkoon Chill Boy godaa laa expliqué nekk ci samay mag dugg ci samay biir mag dugg seen gàdd déggoo ma de dama dugg seen biir gàdd bokk comme ñoom nekk seen booy jox leen cër jox leen respect comprendre nga mais ñun ñoo bokk ndey ak baay. mais question Papa Ndiaye Thiou ñu revenir waat ci foofu noonu exactement dañoo bëgg a xam Makhoudia gis nañu absence Papa Ndiaye Thiou ça fait maintenant presque 4 soirées xaw ma 3 soirées gisuñu Papa Ndiaye Thiou feccal Pape Diouf yow gis nañ la ci scène yëpp léegi yow yaay nekk di fecc ndax da ngaa pare pour jël place Papa Ndiaye Thiou. non du question jël place Papa Ndiaye Thiou de Papa Ndiaye Thiou déggoo man maay moom mooy man fu ma taxaw dafa mel ni moom moo fa taxaw moom fu mu taxaw dafa mel ni man maa fa taxaw moom bu ko neexee toog am na ci plein droit parce que am na ku ko feccal déggoo ma de bu ko neexee ne man tey du ma dem soirée naa bàyyi Makhoudia mu dem te xam naa noonu la ko defee mais kooku amatul lu muy prouvé ci fecc man kay maa toll ci fecc maa toll di ko def maa toll mën ko nit ci bëgg ma ci ba pare di ko wax xam nga ñu naan la ñu nga naan man la wóorul mais man nit yi ñoo ma waxal yow la doo ma gis sama benn commentaire nit di ma saaga wala mu ñu nga naan ma ay yeneen baat yi non Makhoudia dafa mën a fecc rek dafa yaru mais ça le problème mais yeneen booy yi nga xam ne dañuy fecc di ko saltal nañ ko bàyyi ay lëmbal ak yooyu dafa weer a jeex. lëmbal bokk ci fecc Papa Ndiaye mi ngay roy day lëmbal non kooku du lëmbal fii kenn moo fi lëmbal mooy Aziz Dabala na arrêté lëmbal yi non mais non arrêté lëmbal yi non góor du lëmbal Aziz Dabala arrêté sa lëmbal yi Aziz Dabala arrêté sa lëmbal yi góor du lëmbal waay
non man du ma lëmbal yow am nga fit de da ngay tëgg Aziz nii ci kii bi. déedéet Aziz di sama zimo mais damaa xam ne tey bu ñu doon teg concours lëmbal moom ak jigéen ñi moom moo koy jël parce que moo la ko daax bàyyi li ngeen def waaye Papa Ndiaye Thiou mën nañ ko gis tey ci anniversaire Pape Diouf bu ñëwul mooy que ni li may wax mooy am mooy xuloo am na Papa Ndiaye ak Pape Diouf. bu ñu demee ba am lu ma ci wóor man dinaa leen woo yéen ñëpp. non non bu ñëwul ci anniversaire bi tey. non man xam Papa Ndiaye anniversaire bu amee say xarit tey ñëw say nit Papa Ndiaye Thiou Papa Ndiaye coppet dëggal Papa Ndiaye Thiou bu ñëwul tey fii dañ naan moom Pape Diouf jubóowuñu. waaw Moussa Diouf Pape Diouf dégg naa Pape Diouf da koo dàq wala dàq ko. non arrêté non xam nga Sénégal ñoo bëri ay détails rek. bàyyi nañ Sénégal moo bëri ay détails rek. Diaz kaay ni waaw Diaz waay Diaz nga ne Sénégal ñoo lu wax dëgg waaye ñoom ñëpp bàyyi nañ Diaz nee na ñëpp bàyyi nañ de. non Sénégal xam nga Diaz moom day ruube rek. bàyyi leen di rafetal. non Moussa Diouf moom wóor na ma moom waa dëgg may déglu Mass Moussa Diouf ñëw na ba ci man dama ak kat dëgg fa yàlla yal na leen yàlla dimbali waaw mais léegi maa ngi ci sama yoon moom bàyyiwul la dafa nekk ci carrière solo te nag sama bopp moo la gën a du ba ñaan kenn ku ne sama yëfu bopp ngay ñaan du dëgg waaw parce que ñu taxoon ni di wax ne yàlla di wàcc xéwale kon mooy li may wax dëgg la waaw mais Moussa Diouf moom. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.